Sidi Gaawaan borom Daaru Salaam maam Cheikh Anta ni ko maa ngi mu ni kaay wuyu Sëriñ Bamba maam Cheikh Anta def ñaadam dugg ci biir bato bi fekk bàyyi sëñ Saaliwu toog féete penk mbaxanem curu cara la sol mu ngi bokk kaamilu alquranul karim ak fulkul mas'ud di jëmm ju tuuti niru sëñ Abdul Xaadir rafet ba mel ni sëñ Basiiru leer gi nes des ñu ndoog sëñ Ibrahima Mbàkke ñuulaayu sëñ Ibrahima Mbàkke bala yor baatinub sëñ Baara tuñ gi daa jib ba xonk di niru sëñ Moodu Mustafa ak sëñ Murtada réyug wilaaya di niru sëñ Fallu Awa Buso nee na ma fekk ko ci bato bi raam jox ko loxo mu ni ma seex na moon naa leen seex mu ni ko Mbàkke mu ni ko kaay leelil ma weyi seex kaay nga wàññil ma kawar gi jox ko saatu seex seen waa ji dem na ba ñëw waaye rusul ku jaar ci ay jéegoom xoolaat fi mu jaaroon benn archive du andi lu saalit loo seen waa ji wala lu ko juumloo musuma jaawale yàlla sama borom jaamu naa ko lu ko kenn mës ta jaamu tagg naa ko ci géej gi lu ko kenn mës ta tagg tubaab bii wan naa leen loo xam ne ba àddunay tukki tubaab bi di ko nettali seex mu ni ko Mbàkke mu ni ko ba àddunay tukki tubaab bi du nettali fi ma jaar ak moom Seex Anta dañ ñu woon du fi amee fii lay amee yëkkati naa islam waat naa wàcc naa wàccaalal képp ku ma yaakaar tey ak ëllëg 1902 la fukki fan ak juróom ci baraxlu Saabaan ci la dem Ndar yónni Cheikh Issa Dieng mu wol ko Cerno borom bayteeg màqama bàyyi Cheikh Awa Balla ak Moodu Awa Balla Zubeyru ak Miqdaad moom la ma Daaru Muxti di màggal jóge fi ume ji koor Louga kër sëñ Cheikh Coro Mbàkke ñeenti fan mu jàll Ciise jëm jwari jàmm Siise juróomi fan mu dem sànnoo si kër sëñ Siréloo ñu ganale ko moo leen di naafilaal ba korite jàll kër Numbe Xari Jóob door a dem Màkka Baabu jóge fa jàll ñaxal seet sëñ Moxtaar Silla jàll fu ñuy wax daa Mbàkke Kajoor ziyaare rakki baayam sëñ Ibrahima Mbàkke Kajoor dem Daaru Salaam 21 janvier 1903 ñu jàpp ndey dallu natt dalat ci kawam ñu di koy tuumaal li daa denc ay ngànnaay mu ne yaa jumlatan xat salla soo bi dalalihim man lam yakun lahu waladun aw walidu أخرجتموني ناطقين بأنني عبد الإله وإنني لمجاهد وظننتم أن المدافع عندنا والكل منكم ذو قلة يحاسد jàll daarul man naan ca Cerno kër gi lakk mu génn jàll fu ñuy wax ndaam ñu réfectionné kër gi defar ko mu yónni maam Cheikh Rafal ak maam Cheikh Anta ñu wutali ko ay meuble takk ko ci ay saak sëf ko ci ay gëléem di ko andil dajeeg pël bu ñuy wax Demba Ngari mu làmbatu ko daal di def déclaration ci mbaaxaan ni sëñ bi daa yónnee ay ngànnaay yow convoqué ko tribunal Serigne Touba wuy gi ñu décidé waat dañ ko yóbbu Madagascar finalement nu yóbbu ko Mauritanie Mauritanie yee yëpp tàmbalee raab surtout yanant bi di ko tagg di ko defali diiwaat am na ku ni ala ya ibadallahi quumu li tashhadu wala taktumu ma taalamuuna fa taatadu saaltukumu billahi man za raaytumu ala al ardi misla cheikh yarka wa yasjudu fa in qultumu ma naarifu dëhra mislahu fa xawlukumu xaqun wa illa tafannadu nee na ñaara fi am ndax gis ngeen ko mel ni Cheikh Mat Bamba ku wax ni waaw gis naa ko waxoo dëgg ku wax ni déet gisuma moroomam ci képp kuy sujjóot ak a rukkoo wax nga dëgg maa koy dëggal man surtout yanant bi gànnaar la toj ñeenti at la fa def 1907 la del si Sénégal ñu yóbbu ko ci yeen Jolof ñaari portam ci yeen Jolof Bolal ak Caamin bii 22 kilomètres bii 36 kilomètres tàng lool sëñ Bamba def fa 5 ans mësta saalit mësta jaawale boromam mësta denc ci tagg yanant bi fa la yëkkati waate islam nu indi ko njaarim mu ne raamu masiri ilaa Njurbel la daal la sa sin law aayinoo sirama fii sayri ma raamu altine la fa agsi 15 janvier 1912 foofee la ko yàlla dencal secret fa la sëñ Abdoulaat feeñe fa la sëriñ Saaliwu feeñe fa la am jàmbaara mi sëñ Abdou Xaadir feeñ ndaam dégg nga sëriñ Ibrahima Mbàkke feeñ ndaam mu toog fa 15 ans ci njaarim door a wàcc liggéey waaye 1918 mu santal boppam yàlla 21 mu génne ko ni koo xam ne sama mbégte sa mbégte la santale ma yàlla àjjana amuli bis waaye bu ngeen duggee ëllëg àjjana sama bis bi ñëw yàlla dina ko feeñal ci yéen ci biir àjjana ba ñépp naan bisu Seex Bamba ba del si yàlla leen koy wax kon bis baa ngoog ku cay dem rikk waay Pape Sidi xamal ni kenn du fa dem ngir caaxaan déedéet ki am bis boobu yàlla may ko ci jaamu yàlla la ko amee ci topp ndigalu boromam la ko amee ci topp sunna si yanam kon buñ koy màggal ci sunna rek bernde la wax nanu bernde nanu woyof nanu wormaal dëkk ba la Sëriñ Tuubaa tëdd de yaakaari jaam ñi kon ku fa dugg xamal ni bis la boo xam ne day sant yàlla boromam boo kenn def rendez-vous pour caaxaan déedéet lii jigéen ñi xewal di col-colin ko bon mel nii góor bokku ci dëgg la yii ñuy def bokku ci Sëñ Tuubaa lu nekk ci po yoonam néew ci bokku ci kon bis bi lépp ngërëmu yàlla la moo ko jur nañu tënku ci ndigali sëñ bi bàyyi tereem te sagal sëñ Muntaxa mi nga xam ne sagal na islam kenn yëbu ko sagal na yoon wi kenn yëbu ko sagal na deru nit ku ñuul kenn yëbu ko
kon bu kenn jaare ci kenn di yëpp yoon wi rikkawaay bernde yóbbu valise boo xam ne def nga ci 30 jasneer yu bokkul te mënoo daaneel ginaaru juróom benn téeméer gàcce la ci ku ni murit nga bu Grand Théâtre wootee concert musique nga baatare 3 millions te mënoo jëndow nag ci bis sëñ Tuubaa gàcce la ci murit dëgg la ñay caaxaan yaa leen di financé te sa dërëm mënta dem ci màggal gi gàcce la ci murit te soo màggalee ñëw naan sama dala neex ki ma dalal li mu bernde waa ji du nit fexe la mel ne waa ji day sàkku ngërëm comme yow bis bi jëf la woote dañ ko ci sant la yàlla comme ci doon nga man ganaar wutal ganaar ku mën gëléem wutal gëléem ku man nag wutal nag ku mën bëy wutal bëy ku mën sax koppin wala cokkeer def ko ci ndax sëñ Tuubaa kat ñemewul bor dafa am pay te ku ko defal loo mën mu defal la loo mënul ku ko defal loo mënul mu fay la la jomb te yàlla jox na ko yëfi de nee na fii ak 4 téeméeri at maa ayete du ma fégal maa sax fépp màggal gii